kon mbokk yi bu ko defee ñu fas yéene tàmbali téere bi Tazawudu Sixaar nag téere la boo xam ne taxu ko gudd lool ndax mi ngi toll ci ñetti téeméeri bayit ak juróom-ñett kon 308 ci la limu bayit di toll. waaye ba ñu xoolee ba tey uslub bi nga xam ne moom la ko sëriñ bi jàngale taxul mu xaw a compliqué bi maanaam daal mën nañu wax ne uslub la boo xam ne basita la, dafa simple lool, naqari wute dégg ndax comme que mooy téere bu njëkk nekkul téere boo xamante ne daal dana jafe lool. kon lim nekk téere bu njëkk moo tax képp koo xam ne def nga ci ak farlu rek yàlla mën na la ci defal tawfiix ba nga mën ko dégg ak lu sam xel naqari. waaye Tazawudu Sixaar day téere boo xam ne sëriñ bi daf ko composé ci ñetti mbir, ñetti yëf yi nga xam ne daal moom mooy fondement diine, te muy ñett yoo xam ne benn mënta dem bàyyi moroomam. ñett yooyu bi ci njëkk nag mooy li ñuy tudde al iman, ba ko ñaareel moom mooy al islaam, ba ko ñetteel mooy al ihsaan. kon téere bi mel ne la ñetti fànn yi moom la ci sëriñ bi faram fàcce di ko yaatal ak a leeral. waaye day ñett yoo xam ne daal benn mënu ci dem walis morom ja, comme niñ koy misaale ci xalaaqa bi nga xam ne dox na ci diggante al iman ak al islaam ak al ihsaan. day mel ne rek jëmm, day mel ne doomu aadama rek, ni nga xam ne ruuga ak yaram wa ak yére mi sol benn mënta dem bàyyi morom ja, ba tax na benn bu ci manqué rek daanaka nit xaqiiqatan du fa nekkati. kon bu ñuy misaal al iman wàccuwaay bi mu am day mel ne ruu, al islaam mooy jëmm ja, al ihsaan mooy yére yi nga xam ne moom lay sol. kon ñett yi day ñetti yoo xam ne daal foo leen fekk rek ñoom ñooy sësaloo. moo tax sëriñ bi téere bi ci ñetti fànn yi la ko tënk, benn bi ci ne rek dana ko tinki, da ca mat a leeral ci téere bi dana ko leeral insha allahu taala. buñ ci duggee dana leer nañ ñi. sëriñ bi nag dafa ubbee téere bi ci a'uuzu billahi min ash-shaytaani rajim. mu ne a'uuzu danaa muslu, a'uuzu danaa laqatu, a'uuzu danaa wéeru billahi ci yàlla min ash-shaytaani ci shaytaani ar-rajim ka di ku nu jam. ar-rajim bi maana al-matruud an rahmatillahi taala. ar-rajim buñ ko waxee mooy koo xam ne dañ koo dàq ci yërmaane suñu borom, kooku nag mooy shaytaani, moom dañ koo dàq ci yërmaane suñu borom. gannaaw bi nga xamee ne yàlla jox na ko ndigal ngir mu sujootal suñu maam Aadama mu lànk, ndax dana woon duma ko sujootal ndax man maa ko gën, ana xayrun minhu xalaqtani min naarin wa xalaqtahu min tiin. loolu moo waral suñ borom daat koy dàq, ndax dana ko woon faxruj innaka min as-saaxiriin. loolu yi la ko suñ borom faye ca lam defoon, damay wane ak ñàkk yar. moo tax moom ku ñu dàq la ci yërmande suñu borom. kon sëriñ bi dafa wax ne maa ngi muslu ci yàlla daal mu musal ma ci yàqkat bu mag bi te mooy seytaane. ndax seytaane kat ginnaaw bi ko suñu borom dàqi ci yërmandeem dafa wëlbatiku ñaan suñu borom ne ko dama bëgg kat nga bàyyi ma fi ma des di dund ba keroog
bisu penc ba anzirni ilaa yawmi yub'asuun waaye borom bi may ko moo tax mu ne ko fa innaka minal munzariin ilaa yawmil waqtil ma'luum yàlla may ko bëgg-bëggam waaye ba ko yàlla may bëgg-bëggam lam ca teg mooy daal la aq'udanna lahum siraatakal mustaqiim thumma la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymaanihim wa an shamaa'ilihim wa laa tajidu aktharahum shaakiriin bi ko yàlla may lool nag ci la taxaw temm ngir dogale ngir gàllankoor ngir agressé képp ko xam ne dafa jug ngir wuti yoonu siraatal mustaqim ku jug rek ngir bëgg a dem seytaane dina la kar fas yéene la dogale ngir nga bañ fa àgg comme que nag sëriñ bi mu mel ne dafay sumb ab liggéey bu am solo te mooy taalif ab téere boo xam ne dees koy mën a jëriñoo mu mel ne loolu nag aajo woon na mu xettali ko suñ borom boo tax ma ne suñ borom maa ngi musulu daal nga musal ma ci seytaane moom mii ngir daal mu bañ maa dogale ci liggéey bi nga xam ne moom laa sumb waaw tax sëriñ ma ubbee téere bi ci a'uuzu billahi mina sheytaani rajim seytaane moom day noon boo xam ne du décrassé wu du tàyyi waaw toujours rek mi ngi jàmmaarloog nit ki te mooy noon bi nga xam ne gañe ko taxul mu bàyyi la saa boo demee ba gañe ko rek jàpp ne yaa ci nekk lis tuut mu ñëwaat wala Sëriñ Tuubaa ne bul wóolu pexey seytaane li fekk sa ruu teqali ko wut sa yaram bul jàpp ne mukk ne gañe nga seytaane te seytaane moom képp koo xam ne bëgg ngaa mucc ci moom baye boo dellu ci yàlla làqatu ci suñ borom subhanahu wa taala dañ naan ab xaj tey bu fekkente ne bëgg nga mucc ci moom fexeel ba làqatu ca borom xaj ba rek xoolal ka ko moom nga jéem a dem làqatu ci ginnaawam ndax xaj moom li muy soxor dana xàmmee ka ko moom ak ka ko moomut ndax ak soxoram du ko feeñal ci ka ko moom toujours rek da koy respecté ku dul moom nag boo ko rombee boo moytuwul mën na laa engagé waaye am maa ki ko moom da koy respecté bu baax a baax moo tax ñu naan ab xaj moom boo bëggee mucc ci moom baye boo dem ca ka moom rek saa ko faa xettali ko ci moom waaye ba fekkente ne defoo loolu xanaa engagé ko bëgg a jëflanteeg moom boo moytuwul mën na laa gaañ kon nag seytaane noonu la mel seytaane kii boroomam mooy yàlla kon ku bëgg a mucc ci moom te mu yomb fexeel ba làqatu ci gannaaw yàlla rek waaw waaye bu fekkente ne yow defoo loolu xanaa jug naa ne nga jàmmaarloog moom boo moytuwul mën na laa faagagal ndax sëriñ bi ne a'uuzu danaa muslu billaahi ci yàlla mina seytaane ci seytaane ar-rajiim kat di ko nu jëm wa inni naka man u'iizuha danaa ko muslul bi ko ci yow wa zurriyataha ak i sëtam mina seytaane ci seytaane ar-rajiim kat di ko nu jëm mu mel ne lii ayab alquran la boo xam ne mi ngi ci suratul Ali Imran soxna su baax suñu wax Xannat bintu Faaxuut moo ko ñaanaloon doomam ja ko yàlla joxoon te mu amoon yéene nësër ngir bu juddoo mu féetale ko muy koo xamante ne daal dafay wat néegub yàlla bu tedd ba te mooy baytul muqaddas waaye nag ku ne xam na ne liggéey boobu moom liggéey góor la waaye yàlla jox ko doom ju jigéen moom la alquran di wax naan is qaalat imraatu Imraana rabbi inni nazartu laka maa fi batni muharraran fa taqabbal minni innaka anta samiul alim waaw waaye
lañu ci tax a jóg rek mooy wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min ash-shaytaani rajim. ba mu juddoo doon jigéen nag ci la ko tudde Maryama daal di wax ne suñ borom daal sama doom ji man mi de yaayam maa ngi koy muslul ci seytaane ak i sëtam bañ mën a ba duñ am ci moom benn xalaqa. loolu sëriñ bi indi fii ubbeeku téere bi ndax dañoo wax ne ab liir moom saa bu juddoo rek seytaane dana ko laal, moo tax dañuy bëgg rek saa bu juddoo nanga ko muslul yàlla ci seytaane, nga ñaan yàlla daal musul ci seytaane. rabbi yow sama borom a'uuzu danaa muslu bi ka ci yow min hamazaati shayaatiini ci jax-jaxa seytaane, wa a'uuzu danaa muslu bi ka ci yow rabbi yow sama borom an yaxduruuni ñu bañ may teewe. ba tey lii suñ borom ay alxuraan la boo xam ne moo waxoon yonent bi ne ko nag muslu ci sa borom ci jax-jaxa seytaane ci suuratu mu'minuun waqul rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yaxduruun. kon mel na ne yàlla bu nammee xettalee ab jaamam da koy wan yoon wax, moo tax suñ borom jox ndigalal yonent bi ne ko waxal maa ngi muslu ci yàlla daal musal ma ci jax-jaxa seytaane, waaye tamit moom ak ña koy dimbale daal ñu bañ maa teewe. foo mën a jëm daal bu mu doon seen jubluwaay. seytaane moom fu nit jëm rek ak fu mën a nekk rek da koy topp ngir bëgg koo yàqal lu baax la mébét ngir di ko bëgg di def. waaye seytaane ku bari lu muy tàbbal ci nit ki lu jëm ci wàllum jax-jaxal yàq sam xel, boo nemee def lu baax mun la déedéet bàyyi ko. kon yow yàlla nga musal ci loolu lépp. bismillaahi maa ngi tàmbalee ci turu yàlla arrahman yàlla mi aji yërëm bépp mbindéef bu ko soob ci àdduna, arrahimi yàlla mi aji yërëm bépp mbindéef bu ko soob ci àllaaxira. bismillaahi day loo xam ne dañ ko tàmb ci lépp loo xam ne nit ki da koy tàmbali te muy lu am solo, ndax yonent bi alayhi salaatu wassalaam noonu la ko digalee, ndax nee na day tax loolee nga tàmbali suñ borom def ca barke. ndax ba fekkente ne danga ko tàmbali ci lu dul ngay jiital bismillaahi loolu mën naa ñàkk barke. ci barke moom fu mu nekkul rek dara du fa nekk, waaye fu mu nekk moom faaw loola dana doon dara. ci la sëriñ bi waxe woon ne daan ne albarakatu ida daxalat fi amrin xalilin yuksiruhu wa ida xalat fi amrin kasirin yuqliluhu. barke day loo xam ne daal saa bu tàbbee ci mbir mu néew da koy mujj baril, waaye mbir moom lu mu bari bu ca barke amul rek daanaka dafay ñàkk solo daal, dafay xeebu lool. kon nit ki lépp lu muy tàmbali rek war na koo tàmbale ci bismillaahi. rahmaan nag mooy yërmaande suñu borom fii ci àdduna, dafa matale ñëpp, ñi gëm yàlla ñi ko kontur ñëpp rek yërmaande suñu borom dañ leen kàpp. waaye yërmaande suñu borom ci àdduna jéggi na nit ñi, dem na ba ci mala yi. kon ar-rahmaan mooy yërmaande suñu borom fii ci àdduna nga xam ne ñëpp la ko matale amu ci xàjj ak seen. ar-rahiim nag mooy yërmaande suñu borom ji nga xam ne nag ëllëg yawmal xiyaama la, te yërmaande jooju nag dafa am ñu mu koy jagleel, mooy ñu ko gëmoon daa ko topp. yal nañu yàlla boole ci ñooñu. amaa ñi nga xam ne gëmuñ ko woon nag dañ ko weddi woon kontur ko, ñooñu moom yërmaande jooju moom du agsi ci ñoom. wal iyaasu billah, yàlla nañu yàlla musal ci ñooñu. gannaaw ba sëriñ bi ubbee ci tur yàlla nag mu ne wasalla yàlla dolli xéwal allahu yàlla taala kawe na ala sayidina ci sunu sang ba wa mawlaana kay sunu kilifa muhammadin kay muhammad wa ala alihi ak i ñoñam wa sahbi ak i sahabaam wa sallama tamu musal ko.
wa barakata mu barkeel salaatan xéewal wa salaaman ak jàmm wa barakatan ak barke. mu mel ne sëriñ bi dafa lënkale ñaar yoo xam ne benn mënta dem bàyyi moroomam te mooy laa ilaha illallah muhammadur rasulullah. nit ki saa boo tuddee yàlla rek war na caa teg yonent bi alayhi salaatu wassalaam. ñaar yooyu ñoom ñooy lënkaloo kenn mën leen a tàqale ndax sëriñ bi saa boo tuddee yàlla rek da ciy teg julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam comme ni nga ko miine ci barab yi bare bari. moo tax ginnaaw ba mu tuddee yàlla mu toftal ci julli ci yonent bi te julli ci yonent bi kon a xam ne mooy jaam yàlla gi nga xam ne moom la suñ borom di def di ko ànd ak nit ñi. kon jaamu yàlla gi nga xamante ne moom la yàlla def di ko ànd ak nit ñi moom mooy as-salaatu ala nabi comme ni mu ko wax ci alquran inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. kon yàlla ak i malaikaam dañuy julli ci yonent bi moo tax mu jox ndigalal képp koo xam ne ab jullit nga rek na ngay saxal di julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam. kon loola ndigal la loo xam ne yàlla moo ko santaane. gannaaw ba mu jullee ci yonent bi ñaanal ko jàmm ak xéewal ba tey mu ne salaatu wassalaam googu yàlla sar ba àgg ci ay ñoñam moom yonent bi mooy waa këram ñi mu bokkal deret te ñu gëmoon ko yàlla na leen yàlla defal xéewal ak jàmm waaye tamit defal ko ay saxaabaam mooy ñi nga xam ne daal ñoom la jamonoonteel te ñu gëmoon ko ba faatu ci gëm ga ñoom it yàlla na leen yàlla defal xéewal ak jàmm. mu ne nag salaatu wassalaam googu ak barke boobu maa ngi ñaan suñu borom daal yaquudu ba dana womat bi xaa ci moom kulla man képp koo xam ne xaraa jàng na hadal kitaab bi la téere mu womat ko ilal jannati lati jëme ko ci àjjana ja nga xam ne waxida diggeef nañu ko almuttaquuna way ragal ña yàlla. amin yàlla na nga nangu ñaan ya rabbal alamin yow mi borom mi ni fi. sëriñ bi nag daal di def at tawassul ci salaatu googi ak barke boobu suñ borom daal jaare ca womat képp koo xam ne jàng na téere bi rek mu womat ko jëme ko ci àjjana yi nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala diggu ko ñenn ñu dul ñi nga xam ne daal ñoo ko ragal. almuttaquuna mooy ñi nga xam ne dañuy topp ndigal yi te bàyyi tere yi. kon yow yàlla nga nangu ñaan gi.